alquranul karim tey ñu ngi waxtaanee riwaayatu xafs waaye nag ku wax riwaaya xafs di nga wax asim kon ci asim la ñuy tàmbalee waaye tamit dañ waxtaanee riwaaya Shu'ba ndax ñoom ñaar ñoom ñooy taalibe asim nag mu ngi dëkkoon ca Kuufa nekk koo xam ne ci qurra yi mag yi la bokk mbokk balaa boobu abonel tey partagé tey like te xam ne lépp lu la lënt ci alquran rawatina ci cosaani alquran ba suñ jonn yàlla tey façon njàngin yi wute yi qurra ak ruwaat yi lépp des na la ko leeralal ci vidéo yi ñu lay defal ci alquranul karim ginnaaw histoire yi ak yenn lënt yi ñuy leeral yi faral di bàyyi ko ci yenn mbokk yi ak actualité kon ulumul quran bokk na ci li ñuy waxtaanee yaa xam Facebook wala TikTok wala Instagram ngay seetaane vidéo bi wala sax YouTube abonel tey partagé te xam ne dara du la rëcc ci alquran bi ñuy waxtaanee. Asim moom nag mu ngi tuddoon Asim ibnu Abi Najud al Asadi al Kufi moom nag Kuufa la dëkkoon mi ngi gane jamono ci atum ñaar fukk maanaam 20 ci gàddaay gi mu ngi génn jamono ci atum téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar maanaam 127 moom nag mu bokk ci min kibaari qurra'il Kuufa moom nag ci imaam yi gën a mag jàngkat yi gën a mag ca Kuufa ci ñoom la bokkoon waaye Asim qiraa bi nga xam ne moom la indi ba Shu'ba ak Hafs jëlee ci moom te nga xam ne tey Sénégal ñu baree bari ñu ngi jàng riwaayatu Hafs Asim fan la jëlee façon njàngin moom waaye tam différence bi am entre ñaari taalibeem yi di Shu'ba ak Hafs dinañ ñëw ci ñoom Asim boo bëggee xam yow mi jàng riwaaya Hafs sa riwaaya bi naka la jokko ba ci yenent bi déglu ma Asim mu ngi jëlee riwaayam ci ki ñuy wax Abi Abdurrahman as-Sulami Abi Abdurrahman as-Sulami nag mu ngi jëlee façon njàngin bi muy jàng ba Asim jëlee ko ci moom ci Ali ibn Abi Talib ak Usman ibn Affan ak Zayd ibn Sabit ak Ubay ibn Kaab ñii ñooy saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo jàngal Abi Abdurrahman jàngal Asim saxaaba yi nag ci kan lañ jëlee seen njàngin ñu ngi ko jëlee ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam yenente bi jëlee ko ci Jibril jëlee ko ci suñu borom subhanahu wa taala kon yow mi jàng riwaaya Hafs bis ni ki tey jàppal silsila bii ma la wax te xam ne su riwaaya bi ngay jàng nii la jokkoo ba ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam kan mooy Hafs mu ngi tudd Hafs ibnu Suleyman ibnu al-Mughira al-Bazzaz moom nag rabibu Asim la woon fii xujrihi moom nag Asim moo ko yaroon ca këram mu yaru ci Asim jàngal ko moo tax daan nañu wax ne adaqu itqaanan ci Shu'ba Hafs moom Asim moo ko yar jàngal ko ba tax na nim maîtriser lim jëlee ci Asim Shu'ba maîtriser wu ko noonu moo tax ngay dégg riwaaya bi ñuy jàng di riwaaya Hafs an Asim muy riwaaya boo xam ne bokk na ci riwaaya yi gën a neex gën a yomb niñ leen di jàngee ala kulli haal kon kii mooy Hafs nag mu ngi génn jamono ci atum 180 téeméer ak juróom-ñett fukk ci la génn jamono Hafs nag riwaayam siiw na ci gox yi baree bari lu ci mel ni Égypte lu ci mel ni Saoudia ba suñu gox yi sax riwaaya Hafs tasaaroo na lool kan mooy Shu'ba moom la ñuy wax Shu'ba ibn Ayyash wala nga ne Ayyash al Ashadi moom nag moom ak Asim ñoo bokk benn askan riwaayatu Shu'ba nag taxu ko tasaaroo noonu yëpp am na ñeneen ñoo xam ne jëlee nañ ci kii nga xam ne mooy Asim waaye nag ñaar ñi ñoo ci gën a siiwle mën nga ne seen njàngin moo gën a seen riwaaya moo gën a des comme ni ko Shaatibi jàngale léegi nag ban farq moo am maanaam ban différence moo am entre riwaayatu Shu'ba ak riwaayatu Hafs tey boo demee ci suratul Fatiha bu dee Hafs moom day jàng maliki yawmiddiin day xëcc maa bi bu dee Shu'ba moom day jàng maliki yawmiddiin moom du xëcc te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi jëlee ci Asim beneen ba ca topp mooy baat bii di yukazzibuun Hafs noonu la koy jàngee bi tasdiid zaal bu dee maanaam dafay sëdd za bi zallun bi comme ni ko gaa yi xamee ci wolof bu dee Shu'ba nag moom yakzibuun bi taxfiifi zaal moom yakzibuun lay jàng kii da koy tasdiid kii di ko taxfiif ala kulli haal boo demee ci baat bii di nunshizuha Hafs mooy jàng nunshizuha bu dee Shu'ba moom li muy jàng mooy nunshiruha kayfa nunshizuha kii di jàng kayfa nunshiruha gis nga ba léegi da ngay gis différence ba léegi yàgg naa la wax nag wuute gi nga xam ne am na ci yenn baat yi wala am na ci yenn qiraat yi ak yenn riwaayaat yi du loo xam ne ay nit ñoo toog rek créé ko mu neex leen déedéet wax naa la léegi sanad bi nga xam ne moo jokk Asim fi mu jëlee Abi Abdurrahman as-Sulami di taabi ci kim jëlee ci saxaaba yi ñoo amoon wuute ci façon njàngin ku nekk ni nga ko jëlee ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko yenente bi waxee ci xadisam boobu lu lay wan ne wuute am na ci façon njàngin yeeg qiraat yi te wuute gu sax la lu wér la mooy nettali naa la kaamilu Ubay ibn Kaab ak kaamilu Abdullah ibn Mas'ud te des na dikk ci kaamilu Ali ibn Abi Talib ak kaamilu Abi Musa al Ash'ari ñii ñëpp boo seetee seen kaamil yi am na wuute gi ci amoon
donte nag après dañoo mujjee dëppoo ci mushaf Usmaani bi muy kaamil bi nga xam ne mooy kaamil bi mujjee dajale ci jamono Seydina Usmaan waaye ñooñu seen façon njàngin mu njëkk ma ba léegi da nga koy fekk ci yenn qiraat yi ruwaat yi solo ko ci ñoom nga koy fekk ci yenn riwaayaat yi kon nag bul dégg riwaaya boo xam ne wala façon njàngin boo xam ne miinoo ko rek nga yaakaar ne lu sosu la bëgg a diingat ñi nga xam ne ñoo koy jàngee demeewul noonu kon nag mbokk yi dinañ dikkaat ci alquran dikkaat ci beneen qurra ak ruwaat yi nga xam ne jëlee nañ ci kooka ak ñooñu ñooy ñan ak naka la seen njàngin moomu sosoo naka la jokko ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bul fàtte abonné bu dee abonné ko te partagé te yaatal vidéo bi incha allah te noté te xam ne lépp lu la lintoon ci alquran ci cosaan li ba fii des na la ko leeralal incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.